asalaamaaleykum mbokku internet bu seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di am mbégte di leen dëgtal lu gën a fës ci bopp yéenikaay yi niki tey ji. alors dañ koy daal di dooree ci Le Soleil mu ñëw ko ñun nag ci njiitum réew bi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu war a dem fa nga xamante ni moom mooy ca nord ba ca Saint-Louis ak li ko wax niki tey ji mu war fa amal ab tournée économique nee nañ nag baykat yi ñu ngi koy xaarandi. waaye industrie jëmale ko ci wàllo également ñu ngi koy xaarandi lii di société CSS ñoom nag bëgg nañu ab suuf ñu gën a ñoŋalaat li nga xamante ni moom mooy seeni développement jëmale ko ci conseil des ministres njiitum réew bi sax daal di woon na annoncé li nga xamante ni moom mooy conseil supérieur d'orientation agro-silo-pastorale niki le 10 juillet bu ñu jàllee nag ci point actu mu ñëw ko ñun ba tey ci li nga xamante ni moom mooy tournée économique si njiitum réew bi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni mën nañ ci tirer ab ñeenti étape yu majeure yu am solo nee nañ nag dina daal di rencontrer dajeek ñi nga xamante ni ñoom ñooy différents acteurs économiques waaye tamit dina dem ci site Ndiayène Pendo dama dem également ci usine CSS Saf Ingrédients Ross Mbecco ci projet Kowaka waaye ci kaw nag bu jugee fa nga xamante ni moom mooy Saint-Louis ak li ko wër njiitum réew bi dina dem fa nga xamante ni moom mooy États-Unis niki le 17 waaye tamit dana dem ca Nigéria niki le 22 juin ñu jàll nag ci le quotidien mu ñëw ko ñun nag ci justice bi nga xamante ni dafay dem rek amul frein kii di Moustapha Diakhaté dinañ ko juger niki mercredi prochain détail yu l'audition kii di ancien ministre Sophie Gladimo lii di demande de liberté provisoire bu Farba Ngom bi nga xamante ni daal dinañ koy dàq avocat wu Samuel Sarr nag di dénoncer renvoi bi nga xamante ni def nañ ko niki démb ci kanamu tribunal correctionnel bu Dakar ñu daal di jàll ci l'info mu ñëw ko ñun nag ci ab tiit ab njaaxare bu ñu nemmeeku ci la nga xamante ni moom mooy banlieue de Dakar ci ab feebar bi ñuy waxee tuberculose bi nga xamante ni wulee na fa ñaaye bu ñu sukkandikoo ci cas yi nag lu toll ci 320 cas nemmeeku nañ ko foofulee ca Guédiawaye 125 foofulee ca Pikine ña fa yeewoo nag nekk ci ab njaxare bu ñu yéegee nag ci Walf Quotidien mu ñëw ko ñun ci li ñuy wax loi liberticide di article 80 ak 254 nekk nag arme bi nga xamante ni moom moo war a fas yéene rek daal di tas li nga xamante ni moom mooy opposition bi bu ñu yéegee nag ci tribune mu ñëw ko ñun nag ci conférence jëmale ko ci ay leader de la coalition Diomaye kii di Aïda Mbodj nag wax na jëmale ko ci ay xari yuñ doon joxe ci DER bi ci la nga xamante ni moom mooy tabaski bi moom nag dafa mer ba futtu joxoñ tuuma baaraam ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo nekk ay leader ba pare daal di koy compte ci li nga xamante ni moom mooy initiative bu mu jël boobulee daal di koy jeexalee ci tribune sport mu ñëw ko ñun nag ci Aliou Cissé nekkoon fi coach ci li nga xamante ni moom mooy sélectionneur bu fédération jëmale ko ci ay suñu ay gaynde moom nag dañ ko intégré daal di koy sélectionné fa nga xamante ni moom mooy biir FIFA lii moo gënoon fës ci bopp yéenikaay yi niki tey ji di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu gi di sàkku ci yéen nag ngeen wéy di abonné ci suñu plateforme digitale yi di seneinfo.net ak Seneinfo International ngeen di recevoir ay xibaar yu wóor te leer ñu ngi leen di ñaanal ñu yendu ci jàmm ak salaam. labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk fépp fu ngeen bëgg a tukki ci àdduna rawatina umraak aj màkka ànd leen nag Al Madina International Travel di agence de voyage bu nekk fii ci Amérique am ca Sénégal am expérience lool ci wàllu tukki rawatina umraak aj màkka téléphonel gaaw ngir jot leen ci 347 596 2036 bu dee Sénégal defal 77 562 24 24 bile agence de voyage di Al Madina International Travel dañuy def transfert d'argent ak échange de monnaie di organiser ay voyage de groupe di leen yóbbu umra ca Makka ak Médine bu aj gi ñëwee ñu ànd ak yéen gunge leen dañ di boroomi xam-xam miin lool Makka ak Médine
di leen yóbbu Fès ca Maroc di ay voyage ziar ngeen mën ci bokk ak fu mu leen mën a fekk ànd ceeg imam Mouhamed Sakho di leen gunge ak ay conférence yu yokk seen xam-xam ci diiney islam lii rek jar na ànd ak Al Madina International Travel ndax imam Mouhamed Sakho ak xam-xamam bu sell bi mu nangoo bokk ak jullit yi jar na ànd ak Al Madina International Travel aj Màkka wala dem umra wala ngeen ànd ak moom dem Maroc ca Fès def ziar di nga ci gën a xamee sa diine ndax doo def dara ci ñàkk xam te li ci gën a neex sa enregistrement ba jot sa visa say billet avion aller retour ak say transport ci biir Makka ak Médine dalal la ci ay hôtel 5 étoiles Al Madina International Travel ànd ak i borom xam-xam am expérience rekk ko mën visiteel seen site internet ci www.almadinatravel.net wala nga téléphoné Al Madina International Travel ci 77 562 24 24 email almadinaunivers@gmail.com. Al Madina International Travel est l'un des principaux agents du Hajj et de la Omra dans le monde. Son siège se trouve à New York aux États-Unis et à Dakar au Sénégal. Téléphone 347-596-2036. innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.